أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي سن waxtaan yi ñu tudde taxaw seetlu moo del si waat tey nag mu del si waat ci ñetteelu yoonam muy wax ci programme boobu ñu tuddee wiri wiri benn sketch buy daw ci TFM nga xam ni njëkkoon nañ cee wax ci novembre 2015 ñu wax ci taxul mu wàññi ko ñu del si waat ci février 2016 ba fan yee ñu déggaat ci ku ñuy wax Serigne Fallou Fall Mbawor mu wax ci moom itam wax ju am solo waaye mu mel ne kooku ñu ci tax ñuy wax muy Baye Fall le nom Baye Fall bi nekk ci turu wiiri wiiri te defu ci dara lu bokk ak yi fi Baye Fall kenn nat ci télé bi am ànd ak togg ni ki mu toogal ab sëriñam la ba tax muy layal li muy def mu xam mu war a mu nekk koo xam si ba tey li ñu doon wax ñun ba taxoon ñuy mettitlu li muy def ci kii ba tey moom ci loolu la dellusiwaat muy ñàkk am xam-xam Baye Fall ak xam-xam Baye Fall li ci nekk ci wàllu xam-xam li nekk ci Baye Fall ci wàllu yëg-yëg li nekk ci Baye Fall ci wàllu xam sa bopp ak dundin ba tey loolu la dellusiwaat maanaam yi muy expliqué ak yi nit ñiy wax dafa bokkut li mu expliqué maanaam bëgg Cheikh Ibra Fall tudde Cheikh Ibra Fall ay doom tudde Cheikh Ibra Fall ay vélo yooyu waxuñu loolu maanaam man li ma ci njëkkoon a wax dama ne woon film bi ki ñuy wax Jojo tur wi nuru naag la muy def ki ñuy wax Père Zoro tur wi nuru naag la muy def monsieur Guèye tuddul monsieur Guèye te tur bi nuru na la muy def monsieur Fall la même chose mais ki nga xam ne moo jël le nom Baye Fall dafa joué wul lu nuroog turu Baye Fall lu nuroog Baye Fall ci vrai sens du nom loolu la ñuy métti lu ñun maanaam tey imaginer film bi buñ ko doon traduiral ay tubaab wëlbati ko war ko traduiral ay arabe wëlbati ko war ko traduiral ay anglais maanaam kon ñoom seen xalaat ci Baye Fall bu ñu leen di wax ci Sénégal bu ñu ñëwee ñu génnee leen film boobu traduire leen li Baye Fall di wax nan la ñuy jàppe ñoom baatu Baye Fall maanaam dafa waroon nekk koo xam si Baye Fall intellectuel la léegi moom dafa waroon a jouer loo xam intellectuel la yow léegi nu fekkee ne koo xam ne ci tam film ba ca fan yu yàgg am na ci tubaab boo xam ba mu ko gisee da ko tàmbali di ko labat buñ toggaatee ba fan yiy jàll am na ci lettre boo xam si ab tubaab moo ko bind damaa xamul bu njëkk boobee la ba tey xaw ma di ko waxu anniversaire am mu war faa dem mu koy nëbb jabaram ba lettre ban ko bind pour mu war a dem France jabaram la ko liirloo kooku yooyu yëpp li muy tekk mooy ignorance bu ñu xalaatee ci seen miraasu kër gi miraasu bi ñu waroon def ci seen kër gi ki nga xam ne moo ñëw di wax ay aaya alxuraan dañu kooku moom du ko miraasal ki nga xam ne da koo jëli muy koo xam ne ku dëgër fit la ni kon mën naa ko lijjanti ba kër gi dem ci sa loxo kooku la àndal kon léegi moom li mu ciy xeex li mu ciy wane ci Baye Fall mooy lan moo dina ñàkk xam-xam lay wane ci Baye Fall ba ca gis nañ baati français yi ni mu koy waxee di ko saboté dégg nga ci wàllu diine buñ ko xoolee lan wax ci miraas da koo teggi teg fële bëggul kii wax ci diine nag kii ko miraasal ko wàllu jigéen ñi tubaab bu mu gis jàpp nañ ni tubaab boobu ci moom la yàlla affaire pas-pas kooku mbirum biir la Cheikh Ibra lam la defal na ku kaneen lu ëpp loolu waxoy wunu foofu maanaam li mu représenté ci biir film bi ak ni mu ko représenté moo ñaaw ca tàmbali bi dama ne ki bind film bi même bu dee ay ab Baye Fall la juum na ci mbind mi lu leer laa wax dama ne ki bind film bi même bu doon moom ci boppam ab Baye Fall la juum na ci film bi maniwaat ki joué rôle Baye Fall même bu ko baayam tudde woon Baye Fall ci film bi waru cee tudd Baye Fall lii rek la wax mais indi sab sëriñ teg naan yooyu waxuñu loolu mentalité bi ngay joué film bi ni mu mel ak li nga ciy joué moom la ñu wax ni moo mën a ñàkk te moo dul yoon ci turu Baye Fall ay bu may waat diw laa ci jublu waxuñu loolu ba tey bu dee bëgg Cheikh Ibra Fall moo ñu tax looloo nu dal ba tax ñuy mettlu lii ñuy mettlu bëgg Cheikh Ibra ñu dal ba tax ñuy mettlu lii ñuy mettlu kon yow da ngaa waroon a bëgg Cheikh Ibra ba tax doo tudd waa kër Cheikh Ibra wala ngay tuddoo Baye Fall ci biir film ba noppi di ca def yëf yi dof ba noppi di ca def yëf yoo xam si l'islam àndu ci lii képp la ñuy wax kon mentalité bi tax ñun ñuy wax ba tey jugagoo ca la nga wax ci film bi nga mujj a génnee
toog ci wetu sëñ bi ak ñun li ñu soxla bokkut ak loolu ba tey ji waxoo la tax nit ñi di wax waxuñu fi ñuy waxee fi ngay waxee dafa bokkul ba tey danoo fonk Cheikh Ibra bëgg ko fonk Cheikh Ibra bëgg ko fonk Baye Fall bëgg ko fonk waa kër njabootu Cheikh Ibra gépp boo demee bay jouer ab film ba ciy tudd dara lu bokk ci Cheikh Ibra film ba yow moom kenn warulaa gën a nekk exemplaire ci film bi kenn warula ci gën a nekk exemplaire waaye Baye Fall boo xam ni sa soxna dala ni sama yaay dafa bëgg ñëw ci kër gi ndax dafa am ak sama papa problème nga di ko sa yaay du dugg ci sama kër c'est grave ça c'est grave ak wàllu miraas meeg wàllu tubaab yi maanaam yooyu lanu wax imaginez bu ñu doon traduire film bi ci yeneen i langue ñu wax baat Baye Fall vélo bi mu jël pneu secours ba def Cheikh Ibra Fall ba noppi di jouer lii ci film bi ñun lii rek lañu wax moo tax ñuy ñaan ñu changer tur yi newuñu ko artiste la artiste rek laa waxuñu artiste bañ a nekk artiste li nga doon jéemuñu ko lijjanti mais film bi li nga ciy jouer ak ni nga koy jouer ak tur wi nga ci yor moo mekk nit ñi ñun ñëpp ay soppe Cheikh Ibra Fall lan bu du woon loolu duñ ci dugg bala ñu ciy wax Baye Fall nag tekkiwul ni da ngay am njañ rek bul gis ni awma njañ nga tax nga bëgg ñoo génn ci fii Baye Fall tekkiwut loolu wax naa ko ci ñaari vidéo yu njëkk yi kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.